Belal TV mooy gunge ay internetam ci koor gi di ànd ak yéen ci naafila Masaalikul Jinaan ak xutba bi ak jotaay weer koor. Belal TV mooy ànd ak ay partenaire am te di leen ñaanal koor jàmm. fekk ruuga faatu woon na sori yàlla lool am na lu benn xis waxoon nee na woon fexe leen ba ñu yittewoo sahawaatul ajiraat fexe leen ba ñu tàyyeel fexe leen ba am po rek la ñuy bëgg muy lu mel ni nawetaan yu mel nii xam nit ñi waroon nañu xanaa kay boo jàngee juróom-ñetti weer bu dee jàngati nañ ko ci nasaraan ñetti weer wala ñaari weer nga dem jànge ji ko daara waaye ñu fexe ba indi nawetaan suba ba ngoon nit ñay def lu bon la ñuy def sax neexut a wax xale bu am fukki at ak ñaar yi ma waxoon di dem stade sol loo xamee ni luy wanjar lu doy waar loo xamee ni mag mu sàggan mu nekk da nga ko sàkku foofu fa la réew ma toll waaye cey bis bu ñu xamoon li nga xamee ni moo ci kanam li may wax ni lu dara par rapport li ci kanam ndax nee nañu dañoo def événement bu gën a ngande lii ñu naan Twin Towers mooy ñaari bâtiment yi daanu ak Pentagone gi ñu attaqué war nañoo def loo xamee ni te gëm nañ ni ña ngay laver ay cerveau ñoo xamee ni ëllëg dañ leen di tuddee iranien kootul wala tuddee leen ay arab ndax ñi ngi ko dawal ci 24 heures chrono di wax ni réewi arab yi wala jullit yi dañuy dajale ay nucléaire pour faagaagal Amérique ñu faloon président boo xam ne nit ku ñuul la jabar ja di nit ku ñuul ñu faat ko ñu ni ña ko faat nag jullit yi la bu ko defee nee nañu David Icke nee na danañu ko def ni jullit yi ñoo déclaré jihad ci ñoom bu ko defee suy bale ñu faat ci ay millions yi millions kon faataguñ ñu de feeg 2012 nee nañu événement moo tax ma ni kon baadu barakatu Hussein Obama noonu la tudd de xëy na moom moo tudd Barack Obama tey waaye barakatu Hussein Obama baayam jóge Kenya gi mu jànge ca Indonésie ñaari at ci ab école jullit waaye mu ni jullitewul te sax d'accord na ci góor jigéen moom kon baaxul moom bu d'accord ci góor jigéen rek Obama baaxul waaye lu yaatoo yaatu baadu dañ koy fal ba noppi bu ko defee Joseph Biden ma lay xam ne sénateur la woon xam ne nekkoon na ci congrès bi daanaa ko seetaan direct muy ku jàmbaare ku xarañ ca la mu gëm Joseph Biden moomu baadu moom lañu bu ñu faagaagalee kii moom teg ko fa wax naa ko ndaam de dama koy waxaat ragal naa li ci kanam lool de waaye wayam kuruna wayam kurullah wala xayrul maakirin waaye liñ namm ci kanam de julli di lañ koy jiiñ de te mi ngi mel ni kóotul danañu faat kenn ci ñoom jiiñ ñu ko pour mën a faat lu bari ci ñu kon clean break ab document la 1996 clean break ci la ñu waxoon ni danañu dugg Irak 1998 ñu bind lettre ñoom ñi ñu tudde muhafizin néoconservateurs yi ni Bill Clinton jëleen ñu fi Saddam Hussein Bill Clinton sëgg loola ndax moom xaw naa tane ndax man moo ne ma man de ku bëgg Sénégal la xaw ma nag lu mu gëm la wala lu mu gëm la ñëwoon na fi 98 ni ma man de I love Sénégal moo ma ko wax te bind na ma ak moom la ay lettre yu baree bari su la neexoon ma woon la même photom moom ci boppam boo xamee ni ca Sheraton ba nekk Seattle ndax am na ko ma ko laaj ma ni ko xam naa que ni daal santoon nañ ko mu attaqué Irak mu bañ nee nañu ko jëleel ñu fi Saddam mu bañ kon ñii ñoo fi indi jooju bus pour mu jëlee leen fi Saddam waaye tënk nañ leen tënk nag lii comme que xam nañ ko muy xëzu bi nga xamee ni at tadlilul garbi fi l majali thaqafi wa tadlilul garbi fi l majali fikri naka noonu waaye naa njëkkee aqida Adnan Badruddin Saïd danaa leen jox numéro téléphone am ak fax am moom kootul doon na bég pour teewee si fii déwén ma nga nekk ca Riyad bi may mujj a xam di ab saoudien nee na bokk na ci at tadlilul garbi fi majalil aqida nee na bokk na ci xadlu al masayiq wal ulama wa duat mooy faat sëriñ si danaa la ci jox nuñ koy faate fi mu ne boo feebaree dem yenn ci réewi nasaraan yi wala sax nga dem ci yenn réewi arab yi nga xamee ne ay umalaa u duwalil garbi ñoo fa nekk danañu la pikiir ni la duut dara boo ñëwatee gën a feebar ngay def waaye doo wér mukk moo tax nañ leen dañoo waroon a yoon wi dafa waroon a am ay atibba yoo xam ne yu xariñ nañ ay atibba sunuy docteur yu xarañ yoo xam ne jaayuñu diine ji ñu fay fajoo ji waaye buñ yaakaar ne dañuy daw ci nasaraan si fajoo fa ñun ñu duut loo xamee ni boo ñëwatee tuuti rek sa état de santé di détérioré kii doon na ma junj ab xaritam wala mbokkam moo xam ma nga Amérique bi ma daan wax vaccin yi ci lañu dugal li nga xamee ni moo tax ñëpp seen dënn yi metti wala leneen dañ daan wax ni kii ab réactionnaire la wala ab extrémiste la ma ne ko ñu baax ñëpp waxoon nañ leen kon soppi nañu ci xazwul fikri yi
seen majaalil kon léegi loola moo taxoon ñu ne Arafat ca France lañ ko pikiri ba mu faatu Faaru Xadumi nee na gëm nañ dañ koo assassiné mooy dañ koo rey rek dañ ko ne duut dara soppi nañu njàng mi ba léegi li ma waxoon ci école nasaraan yi daanaka moom la ñuy xool waaye yemuñu te nee nañu islam jooju ñuy wax ci 21e siècle 20e siècle wérul ñu ni wérul waaw léegi kon ñoom lu tax ñu ni ñuy wax ni waaw kon ñoom lu tax ñu naan kële mi ngi def taxsibul yu rëy ñoom Iran waaw kon mënuñu koo bàyyi comme que nee nañu islam ji mënta lijjanti àddina si waaw kon lu tax ñu naan ma ngay defar bombe nucléaire kon kay nañ ñu bàyyi rek man de Iran li ma ci xam am réewum jullit la te ñoom pourtant waxoon nañu kat al islam gayru saalih li tatbiq fil qarni al ishrin ma ne ko xanaa xamoo ni ba yàlla di moom lépp moo fiy des moom rek ka wér waaye nëxanoom gi la yàlla waxoon xëy na moo tax Aliou Sall biñ bokkee conférence Dakar mu ni wér na dictionnaire yëpp xool na ko gisu ci tubaab yi mooy petit Robert yeeg yooyu waaye nee na ba mu demee ci alxuraan gis na ca tubaab ñëpp ni teg mu ni wa maa kaydu firawna illa fii tabaab mu ni tubaaba ngoog yi dafa sànk ku torox wa maa kaydu firawna illa fii tabaab léegi dañ naan sëriñ bi dafa modéré ma ni am na ko ma ko wax ci mu ni ma salon de coiffure sëriñ lu muy dem ci salon de coiffure ñu naan manicure lañ koy wax xaw ma manicure mooy nga dem ñu lelli la say we nga ni ab sëriñ nee na am na sëriñ bu mas a ñëw ci sun salon wala pédicure mooy nga dem ñu lelli la say baaraam laa ilaha demal jox sa soxna mu lelli la say baaraam xaraam suma xaraam na nga ne ab sëriñ nga ñu ni modéré sëriñ bu modéré bu avancé bu intégré bëgguma loolu de Ren Corporation ab corporation boo xamee ne ay safahaat yu dul jeex mi ngi ciy wax boo demee ci internet bi bindal rek Ren Corporation RAND corporation nga bind CORPORATION boo dugalee loolu Google nga def chercher xawma da nga fa fekk mu bind fa lu bari naka la ñuy fexe ba itfa u nuurullah googu mooy naka la ñuy fexe ba islam daal duutu nekk dara alxiwaarul masihi l islami du ko alxiwaarul islami almasuni ña koy wax duñu ay chrétien kët ndax wax naa leen léegi ñaari pasteur yuy takkante ku ne Isa yàllaa ko yónni woon ku ne woon yonent yëpp yàlla da nga gëm lu mel ni ak ngóor jigéen tey jii clergé bépp ay problème yu dul jeex la ndax ña ngay takkante ñoom ci seen biir te ñooy pasteur ya kilifa ya alxiwaarul masi al islami yi masuni yi boobu te ñu naan masi yi bis bu amee ñun ñoo ci yàqule waaye du ñoom ndax ñoom kat fa ñu nekk buñ fa jógul sawara su tàng la ñuy jëm ñu nag fi ñu nekk bu dee liimaan islam ihsaan la ñu def liñ man lépp li yàlla tere ñu bako moom ñu bako góor ak jigéen mag ak ndaw bu ko defee am teggin biir ak bitti mooy njàngaleem sëñ bi bu boobaa kon tase ngërëmal suñu borom buñ ko deful nag la ca des problème lay doon kon xiwaar boobu lu doy waar la léegi ba ci li nga xamee ni lépp attaqué nañ ko te mi ngi ci xasul fikri bi mooy lu mel ni naan rajmu zani mooy bu ñaar njaaloo nañ leen def lii wala dagg loxo wala ay temps dudu zawjaat yooyu yëpp ñu ngi koy attaqué wala ba ci mabdaul wirasa yu mel ni léegi daal góor ak góor nañu yem bu fi sa bàyyee téeméer jigéen juróom fukk góor juróom fukk ak yu mel noonu baje boobu ci beneen tadlil la nekk mais man maa ko dugalaale fii ba ci mbir mi ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa non parité moo tax benn waay bu amub rajoom fii te rajo ba jur ab télé temps yële mu daal ni parité yonent bi moo ko jëkk a wax man ma yónnee ay imam ab SMS ni leen d'accorduma ci am na imam yi biñu ma tontoo ni ma kooku ami problème la te kooku boo ko xamee loolu warulaa bett ca moom mu ni parité ndax la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci radiyallahu taala anha Aïcha ni ko jël leen seen nisfu diine ci Xumayra boobu mu tekkee ko que ni léegi kon 50-50 la nisfu waxul dëgg waaye xawma dafa lekk xaalisu nasaraan yi ndax bari na ci ñun nag loolu laa doon wax ñoo ci xamee ni mooy la masra daan wax ni góol xilwa jamila ñu ni lan la mu ni ndax laay ba dafa marqué bii waaye tey jii xilwa jamila boobu mooy ñenn ci ñun ñu ne ay jullit lañu ba noppi fi mu ne ñu ngi marqué ci contre sunuy camp loolu laa bëggoon a wax ca début xilwa jamila Sarkozy ko koy war a wax wala George Bush ndax mi ngi ubbi teleem gaa yaa ngi ubbi seeni télé di ci dawal lu bon a ban lu yàq njaboot gi te mënoon nañ caa def contraire kon lépp li nga xamee ni ci njaboot la ci baal mi ci yàqu gi loola maa ngi koy tënk ci
ad-da'watu ila hadmi diin wala hadmul axlaaq ndax xam nañ ne bu fi jukko yu baax yi jógee dañoo bëgg léegi li yusbiha al muslim maxluuqan la silata lahu bil axlaaq wa bittaali la silata lahu billahi wala la silata lahu bittaali billahi wa bittaali la silata lahu bil axlaaq kon boo yittewoowul jukko yu rafet dootoo nekk ci mbirum yàlla da nga koy sori lool roogi day faatu loola lañ bëgg bu ko defee ñu gëmloo ñu ay marxisme ay suyon yi ak yeneen yu dul jeex yooyu yëpp du dara man mi ba léegi itam ramyul multazimina wal mutadayyinina bi tatarruf wal irhab fàlluloo mii fi nadari al américain wala al américaine fàlluloo mii tey ab irhabi la ab terroriste la ndax ñoo ne atta journaliste bi wax dëgg américain yi nee nañu ci le monde secret de George Bush te Éric Laurent moo bind téere bi itam Éric Laurent nee na ñoom ñi nga xamee ni mooy almuhafidin al judud ñoom gëm nañ ni walaw journaliste bi bu dee ku dëggu la nañ ko jàppe que ni ab terroriste la kon kay man mii di wax lii mi ngi nii moo bind la tempête du désert moo bind le monde secret de George Bush moo bind la face cachée du pétrole moo bind itam bii ngeen di janool la face cachée du 11 septembre mën na maa delloo téere bi kon tadlilul ijtimaai bi nag moom laa waxoon te duma ci dellu mooy li ma la wax ci mbirum miraas ci mbirum azayul alhijab li nga xamee ni boo ko defee tey ñu naan kii ibaadu la ñun ñëpp ibaadu lañ xam-xama suratul furqaan sëñ Tuubaa mi ngi ñuy wax ni juri farata gu nekk nga jàng ko juróom-ñeenti yoon ñu bari dañ naan dafa tar nag wala Cheikh Abdourahman Lo diirub juróom fukki at ak ñaar wala ñett mi ngi doon naafila alquranul karim waaye ngay jàng suratul furqaan juróom-ñeenti yoon gannaaw julli farata gu nekk loo ñaan lu nekk yàlla defal la ko ci mindaafoon yegg ci yàlla loo ñaan rek kon ibadur rahman kooku ku nekk sëñ Saliou boo nekkoon ibadur rahman mu ni waaw ca ñoom ñëpp ñooñi ñëpp ibadur rahman Tiijaan Muridi liir naa fuñ sëñ Tuubaa ñooñ ñëpp ku ci ñaan te waxul barke sëñ Tuubaa la ngay ñaan yàlla du la ko jox sëñ Tuubaa mooy ci waxin waaye nag waxewuma wax buy attaqué ni keneen amul droit dugg Mercedes wala Njaga Njaay ñëw Daaru Muxti de wala dem Tuubaa nañ bàyyi ki bëgg ni sareet lay war dem Touba mu war sareet dem Touba nañ bàyyi ki ni Mercedes am wala Njaga Njaayam wala day dox dem Touba nañ ko bàyyi mu dem Touba àgg Touba rek moo am solo loolu laay wax ci mbirum turuq du ma attaqué ñëpp lay sëñ Touba nee na ma ñëpp may naa la nga liir seeni téere boo leen waree dem ziyaare ji sax nga ziyaare ji leen terewul loolu waaye nag nga xamee ni moom du fecc li ndab moom ngay àndal nag te lépp nga fa moom yàlla defal na ko kon tëj naa inlam bi du ma ci wax lu tax du ma ci wax dafa leer ba mu ëpp dafa leer te tasaaroo muy DVD yi ak yeneen yi mbiru internet bi itam ñoom ñëpp jaas yi ñaari ñaw ka rek la ci façon ci waxin dama bëggoon a tëj phase boobu kon ma ni al ghazwu min al ghazwi al fikri aw thaqafi ila al ghazwi al askari bi nga xamee ni nee nañu mooy tuddee the battle of the Armageddon la bataille d'Armageddon mooy John Darby di pasteur anglais bu 19e siècle moo ñu jëkk a wax ni ñu bis bu ñëwee ci ngay gis nouvel ordre mondial économique nouvel ordre mondial politique ci ngay gis famine bi tasaaroo mooy xiif bi mustanaa la majaatun mustanaatun du loo xamee ni c'est artificiel Arabie Saoudite bu dee pétrole mooy crise bi réew yi ci suñu wet yëpp pétrole ak essence bi ma ko xoolee ci document boo xam ne ku daan liggéey communauté européenne moo ma ko yónnee pays yu bari ci nga xamee ni ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest litre pétrole àggu fa 500 francs wala ay 550 wala 600 lu tax mu nekk 800 francs ci Sénégal parce que TVA yi ñu ciy teg ak yeneen yu mel ak yeneen yi yëpp kon Arabie Saoudite ba léegi 10 millions barils yi muy produire mi ngi koy produire de te nee na woon mën na cee teg 200 000 sax te xanaa xamul ni benn barilu pétrole bu nekk égal 159 litres Arabie Saoudite fi mu ne ci njaayum pétrole bi ci ni mu seere mi ngi ciy am minimum 500 milliards de dollars mooy genn wàllu trillion mooy junniy milliards waaye nee nañu boo ko seetee ndax sëñ Amady Faye barki dem ba ma ko seetee nee na ma mooy waxtaan ci al-Wahhabiyya bis boobu danaa fi bëgg a teew lool ndax def ci intervention bu ñu ma ko mayee mais nee nañu xaalis boobu ngay gis mu mat 500 milliards jëm kaw ñett boo ko séddalee ñetti xaaj yëpp mi ngi ci banque yi as-sahaayina mooy ci banque américain beneen xaaj bi mi ngi ci diggante Asie ak Europe ñu xiif loola nga ci Arabie Saoudite am na sax fu ma liir ñu ne ma kilifay Arabie Saoudite yooyu
ci alamul maasuni yi lañ bokk. ngeen baal ma nag ndax man boo ma xisee invité te néew ma boo ma waxee awal fii bu dëppoowul ak jaahidil kufaara wal munaafiqiina damay lànk daay lànk waaye nag ñooñee le 11 septembre sax joué nañ ci rôle bu capital ci tënk foofu fi lay waxe ni gis ngeen ceeb bi ñi ko daan produire man gisuma ñu ni réew manqué na la mu daan produire mais kon lu tax ceeb àgg fii mu àgg 22000 loolu lu mat a xoolaat lu mat a bàyyi xel la de waaye est-ce que ngeen baal ma de lu garaaw a garaaw lay bëgg a wax waaw cant yi nga xamee ni ñun ay milliards ci année bi lañ ciy dépensé waaye est-ce que dañ koo def léegi wutukaayu xaalis de jekki-jekki moo xam dañuy tàngal café rek xiifal suñu bopp maanaam ab année bi lëmm ñu jekki-jekki ñu xool beneen façon cant embargo leen ndax taalibe sëñ Tuubaa dëgg comme embargo nga yëpp fu soree sori laay wax ak ñenn ñi nga xamee ni dem ba ci mu yàgg sëb reporter naan boo demee Tuubaa ci siina film yi gu nekk ay nëxanoom lañu wala mu naan tamaani na film yi ci taalibe yëpp bu leen sëriñ joxoon ndigal ñu lànk te loolu reporteru benn rajo boo xamee ni jur na télé moo ko fi wax te moom ànd na ca mais léegi ñooñu est-ce que mënuñu suñuy publicité ak yeneen yëpp bañ faa aw maa ngi waxee fu sori ndax ñeneen ñi ngi koy def taalibe sëñ Tuubaa comme embargo nga yëpp mooy bañ a tee publicité ci yow bañ a tee jënd ci yow bañ a def noonu nañu xool loolu nañu xool yooyu léegi nag dub xale mooy wax ndax maa ngi ci ñenn fukki at ak juróom-benn yu topp te Obama mii kootul njiiti Afrique yëpp te moom juróom-ñaari weer la ma magam mate mi ngi juddu 3 août 1961 man maa ngi juddu 1962 te fi mu ne kootul njiit yi yore juróom-ñett fukki at yëpp ñu ngi ko tàllal loxo bëgg lool xeemem ko lool bëgg ko lool te du kenn ndax ba mu d'accord ci góor jigéen rek Obama du kenn ca sëñ Tuubaa du kenn ca man du kenn ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du kenn ci yéen du kenn ci yéen ñoom nag dañoo nasaraane lool politique sëñ Tuubaa baagi al bu'du min allahi laam gi laanatullahi taagi tarku salaati lu ci des kaaf gi al kufru billahi loolu nu muy baax alaaji Aliou Lo sama papa sax waxoon na politicien moom lu mu la wax du ko def te lu mu def du ko wax ci tënk lu mu la wax du ko def lu mu la wax rek du ko def waaye nag li muy def du ko wax nuñ mën a def fi mu ne àgg nañ fa yoon wa àgg na foo xamee nag ab taalibe bu taalibee moo ñu war a yore réew mi ndax ñun ñii suñ contribution ci réew mi ila xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha addaarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaani wa sammaytuhuma daar assalaam wa tuuba tabarrukan loola rek la ko tuddee tabarrukan bihima faj'aluma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka salimatayni tayyibatayni kon xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii sëñ Touba di ko wax kon Touba gee yàlla ko joxal boppam aar ko moom aar dëkk ba aar lu baree ba aar loo xamee ni yéeme na sax muy jëmm ju yéeme kon kooka lañ war a nekkub taalibe tamañ cee rax dara kon bu boobaa te itam di xool ñi nga xamee ni ñoo ñuy jiite loola bokk na ci solution yi maa ngi ñëw ci solution yi pour tëj athaaru tadlilul garbi ala shababil muslim bokk na ci léegi am na koo xamee ni sénégalais boo xamee ni moom maasuni yun baxtu moom ab franc-maçon 100% la moom am na koo xamee ni itam bay na la moom nekkul franc-maçon nekkul lenn bu xëyee suba leeg bu gisee nit ñi woor ñu woor bu gisee nit ñi julli ñu julli waaye nekkul dara am na ci koo xamee ni nag moom dafa yeewu rek nekk ci siraatal mustaqim moom kooka dañoo bëgg ni Adnaan Badruddin Saïd maa ngi jëfandikoo li may wax nii am na ci loo xamee ni maa ngi koy jëlee ci waxtaan wu mu waxtaanoon ci Makkatul Mukarrama waaye nee na am na koo xamee ni moom dafa xëy rek mel ni ñoom Cheikh Mouhamadul Fadal al Bakki yi ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ngay yéeg nekk rek ñu jàngal ko liñ ko war a jàngal xamal ko liñ ko jàngal bari na lool waaye tarbiya rabbihim bil himma moo tasaaroowul wala tu rabbihim bi dërs faqat léegi nag gars yi dañ leen a jàngal ba nga xamee ni sax dañoo ñëw contre far ñu baax ñii te ku leen contre sax ca te dëppoo da nga am problème ak yàlla kon foofu la problème yi nekk am na nag koo xamee ni comme ni ma waxe moom saaraanoon na sax waaye yàlla baaxee na ko léegi ba mu ñëw ci diine ji kooku ñi ci ëpp ci ñooñu léeg-léeg dañuy contribution bu am solo
kon ci tënk waroon nañu itam ñu bàyyil sunu xel ñun ni sëñ Tuubaa moo wax wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu saalihan zaman fa innama al madduhu aw dammu yakun min ba'di tajribin fa jarrib yaa fatin kon du koo seen rek ni kii la Cheikh Saalihu de moom kaana saalihan wa muslihan moom mi ngi doon xëy di gont ca la sëñ Tuubaa doon xëy di gont ca nam ka ma ne waxuma ni mooy sëñ Tuubaa nekkoon na fi taxawal fi diine ji aar ko di jël xaalisam bépp di ko def ci diine ji ci fukki tool ak juróom lu ko ëpp junni ci taalibe ca Xelkom ak yeneen yu dul yooyu waaye léegi nib sëriñ nga ba noppi yittewoo yar njaboot gi yittewoo wax leen li yàlla wax yu baree bari yoo xamee ni yéen ñi toog fi am na ñum ci neexul waaye yéen bu ngeen ko waxee li ci ëpp daal di cay xawma ak problème laa koy tudde xawma lan waaye daal doy na waar lool il faut liñ ko bëgg a jënde jëru ko loo xamee ni laafaw yoo moo ko gën a yoo moom woyof na loolu laafaw yoo yàlla ba mu ko bindee ba léegi gëstu yaatu ko mooy àddina ndax jéppi gum ko jéppi ab kaso kilifa ak àddina sax du bëggub kaso du bëgg a dugal kenn ci kaso te fii ab kaso la kon il faut travailler ngeen baal ma de il faut travailler islam wax na ko beaucoup travailler liggéey toujours travailler daw man nga nekk ci saa su ne ngay liggéey saa su ne ngay liggéey nag danañu ci yéggaleen ñun dañuy jàng di liggéey di jaamu yàlla léegi ba koy mujj encore travailler man ma koy tekkee sommer beaucoup sommer toujours sommer encore sommer ndax xanaa ngelaw li xale yi de bëgg nañoo liggéey waaye dafa mel ni Louga gee boo demee usine bu mën a jël juróom fukki nit nekku fa da ngay xëy suba di naan ci air bi naan travail néew leen liggéey les conditions yi nga xamee ni vont permettre aux jeunes ensemble ñu mën a liggéey mooy dañuy jël xaalis bi ñuy wax ay internet ak yeneen ñu ubbi ci forage ñuy bay bu nawet bi jeexee ñu bay mbayum noor ak yeneen yu mel noonu ñu créé usine di ca liggéey lu am solo nit ñi itam bañ a dëpp tool yi ndax maam Thierno radiyallahu taala anhu lebaloon na fi nasaraan si bi ñu amee problème ak baykat yi moo leen lebaloon pepp te sëñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud mi def gëstu bi nee na ma mujj ñu ko fay kon sàcc nañu alalam ci waxin ñooñu dëpp doon nañu bay doon nañ liggéey nañu delloo gëm yàlla yaakaar yàlla ni ko sëñ Abdullah doon wax waaye dem ba ci mu jàgg ñu xaw a gëm nasaraan yi si lool mu ñu yàqal lu baree bari lool ndax li xawli Aliyu Sall ji nga xam mi ngi ko jëlee ci la wàcce ca jóge ca baytul izza ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam jóge fa ba muy jóge ba agsi ci baytul izza mina samaa'i dunya wa maa kaydu firawna illa fi tabaab kon hululu al muqtaraha bokk na ci tasqiif wa tarbiyatu as-shabaab al muslim ala diin al hanif dañ leen di jàngal doo leen jàngal ñu naare doo leen jàngal ñu naan jërëjëfe sëñ Tuubaa rek naan amoon nañ fi benn capitaine bu polyvalent xam ne boo ko tegee ci défense bi mu dem boo ko defee ailier mu dem boo ko defee latéral mu dem boo ko defee muhajim mu dem di ko tiit naan moom mais xanaa xamoo ne Hezbollah toujours day soxla anasir yoo xam ne ni ñoo koy liggéeyal li qawlihi jalla jalaaluhu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun du ay malaaka aw nit woo xamee ni dee ak dund ñoom la ñu yemale di liggéeyal yàlla kon bu ñu nekk naan maam Maodo rek déedéet loolu doyul nañu wax loolu aha kay nañ ci yokk nag ñuy nekk ci dara waaye mel ni équipe boo xamee ni ba muy def regroupement ceeb ba xorom sa dafa ëpp takkaanee lool ba noppi buy bañ leen jox kootul da xorom lañ ca def buñ demee ca terrain ba duñ mën a liggéey ñu bari sax far ci anasir yi mooy jullit yi lank lañu ñu man du ma football buñ demoon bay football ci sunuy camp la ñuy marqué moo tax xoolal démb nit tardé na ma lu mat juróomi minute te xamul ne ab conférencier la ca Louga ma jóge ci banque di dem sama yoon mu nit Baay Faal la te nekku ndax sa Ibra moom ku bëggoon sëñ Tuubaa la ku bëggoon yàlla mu dogale ma ci ñooñu la di ma laaj xaalis ma ni ko na ma may mu taxaw ci sama yoon di wax ak man ba daanaka daf ma bëgg a tifli ma ni ko may man maa ngi yor samay teggin rek ndax sëñ Tuubaa kat loolu lañ jàngal ci laa bëgg a nekk mu bloqué ma lu mat 5 minutes loolu ak tooñ la te wóor na ma ne dana ma wax lu ma naqari ak yeneen yu mel noonu loolu lañ ni mooy taalibe tey bi ci tegu mooy markazun man ngeen ko man nañu ko ci Mouride la man nañu ko nu ñu markazun li rasdi suhuf wal majallat
wal kutub xawla makaayidi iblis mooy lu ci bokku rek ñu gaaw ni bokku ci markaz boobu nag danañu am ñoo xamee ni musaqafiina wala ulama ci luga yépp xëy na luga yi gën a siiw al arabiya al faransiya al latiniya lu mën a doon lii di liir lu mu doon gaaw wax ahlul xall wal aqd ñu jël qaraaraat al lazima loolu bokk na ci sama ay min xululi al muqtara aw min al xulul al muqtara bokk na ci itam ñu wax gouvernement bi te ñun kët ku ñu wax dara te jublu ca dana ko def kët ndax dafa mel ni ñun ci mbaax ñi ci baax laa wax dafa mel ni ñun ñooy sahaayina yi nekk Amérique téye ci doquk Amérique ñun murid yi buñ caaxaanul fa ñu joxoñ fa la ki jiite réew mi fa lay féete kët lañ ko wax lay def kët barke alquran sëñ Saalihu sax tere na waat waaye dama ni ñun murid yi kët bu ñu waxee kët te caaxaan ñu nu kët gaa yi danañu ko def kët ndax kuñ mere nga yëg ko kët kon nañ ko wax ni ko yére yu bon yii jumbux aawut yeeg dangal yeeg yeneen yooyu likra yu bon yooyu jigéen ñi sol di njaalo suba ngoon nekk ci jaahiliyatul hadisa na dak bu mënta dak ku ko fi indee teg ci daraay teg ci ay frais yoo xam ne kootul du ko mën a jaay bokk na ci min xululi bokk na ci itam firaqu daal la lu mel ni Rotary Lions Club Rotary Club jamiyatul mutafailat mooy soroptimis ak yooyu nga xamee ni dañ fee nekk di yóbbu nit ñi ci ak kéefër ñu fexe ba ñuy dimbali ñu ñàkk ñi i'anatul fuqaraa yi wal yataama wal masakin comme que Sëñ Tuubaa moo ko digle ci benn wasiya bu mu doon jox benn doomu aadama ma nga ca maqtufaat min xasaay say xadim ñuy fexe ñu ñàkk ñu fexe leen a dimbali ba duñ nekk dahaaya al firaq al dalla al mudilla loolu itam bokk na ci nañu yëkkati ci comme yi di ci dimbali ñu ñàkk ni léegi conférence yi comme ni ngeen fexe ba suba ñu mën koo am lu mel ni xutba bi ñuy defee fii ak bi ñuy defee Touba nañ koy def bas ci abra al qanaat aw al mahattatat al izaiya wa talfaziya nañuy fexe ba conférence xutabul juma yi ñuy fexe bu ajjuma passé wala yooyu ñu koy teg njariñ yooyee ca nekk nit ñi di ko jariñoo fi may tëjee لا تتولوا يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور ما إذا يتم يا أيها الذين لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء لإيه بعضهم أولياء بعض bàyyi leen fële nekk leen ci li ngeen nekk ñoom ñu nekk ca lañ nekk lakum diinukum waliya diin gi kët alana amaluna walakum amalukum la hujjata baynana wa baynakum alla yajma'u baynana wa ilayhil masir ak ana bariwun googee nañu fexee def noonu Sëñ Tuubaa noonu la ba muy jógee ci yeen Jolof jëm buqaatul mubaaraka mi ngi mel ni ña ngi koy wax ni ko fa xulus hadu bi anna muslimu boo leen waxee loolee ba noppi ñu sax ca seen kéefër gee yow fa xulus hadu bi anna muslimu kon dafa mel ni challenge ci défi yi bari na lool ma tànnoon ci ñëwuma ci le 11 septembre ñëwuma ci li ma doon wax lu ci bari te ma jëlee ko ci ñi nga xamee ni jullit lañu kii itam ba mu indee di def baxs bi da cee ànd ni ñu attaqué lépp ba nga xamee ne danañu dem ba ci mu jàgg sa daayira bii association ci Amérique boo ko amee dañ la naan association bi the new world order lii mooy an nizaamul aalamil jadid nee na fi mu ne sab association da nga koy créé ñu ni la nga ni góor jigéen du ci dugg ñu ni la aha kay amoo droit tere lii sama rak bu nekk Italie moo ma ko yónnee woon dafa am xees bu bëggoon a juddu ca Hollande dane xale bu amee fukki at ak ñaar su ko neexee def yaramu neen su ko neexee sax am rapport sexuel mooy am sëy ak animaux yi mooy xaj yi ak fas yi maanaam daal xale ci tënk su ko neexee mu jouer porno su ko neexee Belal TV mooy gunge ay internetam ci koor gi di ànd ak yéen ci naafila Masaalikul Jinaan ak xutba bi ak jotaay weer koor Belal TV mooy ànd ak ay partenaire am te di leen ñaanal koor jàmm